bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen wax Ramadan Mubarak waaw tey dama leen di wenn ñaan bu am solo mën naa ko tuddee sax jat si nu koy français di waxee animaux sauvages maanaam rab yi nga xam ne dañuy faral di gaañaate si côté Dangar jaan ak yu ni mel daal nga xam ne ay animaux sauvages leen nga xam ne mën nañ la gaañ moom ba si ay gayndeek yu ni mel daal. bépp rab boo xam ne day gaañ même doomi aadama sax yenn saa yi gis ay nit ñoo xam ne ñoom da leen di tuddee sax ñu sauvage maanaam ñoo xam ne dañoo soxor bëgg affaire nekk affaire métti yu demee noonu wala sax ñu lay agressé sax mën nañ ko tuddee sax ku sauvage waaw kon nag ma indil leen ko di leen ko jox pour ngeen si mën a protéger wu seen bopp protéger seen njaboot protéger seen lépp surtout nawet bi di ñëw incha allah bu ko defee di leen dimbale si rab yi siw yeeg si gaañee yi faral di gaañee. ak itam même sax boo yoree sax sa oto nga yor sa kër ak lu mu mënti doon bu la yàlla dimbalee ba nga di def ñaan bi incha allah rabi daan la si dimbale moo xam yi nga xam ne dañuy màtte yi nga xam ne dañuy gaañe ay jafe-jafe daal yoo xam ne si nit ki mën na xëy di jànkonte ak moom ak ay njabootam mën na ko gaañ mën na gaañ njabootam te itam nit ki da ngay protéger ba protéger sa njaboot waaw comme si kaaraange la bokk rek ndaxte dañ naan kaaraange mooy base lépp. tey ji bu la feebar dalee wala dara dal la wala dara màtt la wala tey nga génn am lu la gaañ wala nit dogalee la wala yu demee noonu loolu yëpp dafa jar a moytu kon nag ñaan bi lu yomb la rek boo xëyee da nga ko def ñetti yoon bu guddee nga def ko ñetti yoon avant ngay tëdd muy salaamun ala nuuhin fil aalamina dégg nga salaamun ala nuuhin fil aalamina inna kazalika najzil muhsinina ni ma koy waxee bu ngeen ko mënta kii itam di nga ko dégg ngeen mën koo copier muy salaamun ala nuuhin fil aalamina inna kazalika najzil muhsinina dégg nga def ko ñetti yoon suba def ko ñetti yoon ngoon mën nga ko jot tam si nga ut fas nga jot ko si ñetti yoon ñetti fas après nga takk ko itam baax na dégg nga kon mi ngi noonu muy jot bu am solo lool xam ne bu leen yàlla dimbalee ngeen koy def yàlla day leen protéger si wàllu liy gaañee ak liy lore moo xam nit moo xam rab ak lu mu ci doon incha allah yàlla dana la si dimbale bu soobee yàlla kon nag mi ngi noonu ngeen bañ koo négliger ngeen def ko àddina yemul rek si ay bëggeel yemul si ay ubbeekaay mais itam kaaraange si la bokk ngeen aar seen bopp si lu bari ndax tey bu la dara gaañee tey hôpital ngay dem te mun nga fa dépenser xaalis bu la dara gaañee itam mun nga fay jëlee itam jaaree fa ñàkk fa sa bakkan maara day taali kon nag loolu la indi loon tey ñu leen di jox dig daje bu subaa jaam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.